demoon sax ba fàtte seeni dog yi ñu waroon def kaanu yaquduuna tarkal wirdi ma asbain min al xalaali min asbaabil musibaati sëñ bi daa wax ni ñoom seen wirdi yi ñu war a def chaque jour buñ ko deful mbaa ñu lekk lu regg ci lu lew min al xalaali ci lu lew ñu lekk ci ba regg ba suur nañu jàpp ni li waral musiba dëgg-dëgg ci nii la tàmbalee ñoom léegi ñoo teg benn sow moom yorul sax dog bu ñu war a def moom chaque jour ñaareel bi moom li muy lekk waxuma la lew ndax lewul li jëntoo ko mais da ciy lekk ba rek te ñoom dañoo xam ne loolu musiba ci la nekk yarawna anfusahum duuna al wara abadan wa annahum lam yaliqu bil karamati dañoo gis ne ñoom ñoo yées mbindeef yëpp ñoo leen yées te jàpp nañ ne sax yées boobu doon ci jàpp ko nii de jàpp nañ ni kenn waru leen teral maanaam ñooñu nuyu na nga leen di sujootal non non ñoom jàpp nañ ni yéesaay bi tax na ñoom waroo leen sax sujootal moom wa annahum afsahul fasaahi kullihim wa annahum lam yaliqu bil ijaabati ñoom dañoo jàpp ne sax boo leen ni saay-saay ñoom ñoo leen gën a saay-saay te buñ ñaanee yàlla du nangu ñoom jàpp nañ ne sax buñ ñaanee yàlla du nangu moo tax man ñi ko gisoon danaa moom yeneen bi lii mu ko tànnee ah mastaba bi mastaba mooy ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tànne kon saa su ne am murit buy dox ci bëggub sëñ bi la war a natt ab joxam waxuma mu natt ko ci soxna yi toog ci basa